que Sonko li mu wax dafa leer Sonko dafay sàcc yam leen jàpp dinaa jàpp sàcc yi naa teg dëgg bi ci yoon ba pare entreprise tubaab yi naa renégocier seen ay contrat parce que man national laay privilégié par rapport ak ay tubaab waaye lii Macky Sall d'accord ak njabootu France bi nekk ci Sénégal yëpp mooy ñoom Macky Sall ak ñoom Idrissa Seck ak ñëpp mooy njabootu France waa France loolu ñoom la daam tuddee waa équipe France waa équipe France ñëpp d'accord ci jël contrat dëkk bi di ko jox ay nationaux di bàyyi tubaab yi d'accord ñu ko d'accord ñu ci sàcckat yi ñu jàppeen tëj leen ndax ñëpp dañ leen tëj ko ay sàcc la ñoom ay sàcc donc la tâche ne sera pas facile pour Ousmane Sonko. non ils feront tout pour l'empêcher d'arriver à la magistrature suprême loolu c'est un fait soo xoolee tous les complots yi créé tappale yi créé sos geeg yëpp mais lépp c'est pour empêcher Ousmane Sonko d'être président gars yi ils vont faire le maximum nag Macky Sall moom gëw ma ni dina bàyyi mu sedd il fera lépp lu ko neex waaye nag dama jàpp ni su amoon conseil bu baax wala mu nite tuuti dina teg loolu si suuf xam ni nekkul ñëpp ngay laal mu yomb laal na Khalifa laal na Karim yëpp yomboon na waaye nekkul ñëpp ngay laal mu yomb am na des forces politiques yoo xam ne boo muusee sax doo leen jéem a galgal ndax la ñuy bàyyi ñu dem. L'avenir de Yewwi Askan Wi.